لا لا لا. يا شباب بني هاشم وبني عبد المطلب ten wii si ma wax leen dëgg yéen ngir bani Abdul Muttalib ngir bani Abdu Manaaf شوفوا عما بأيديكم خلف mu ثيابكم ngoog génn nañu ay jaasi kilifa yaa nga ca biir xamuñu lu xew ما أبقيت على أحد mu ne leen منكم bu ma neexee tey ma cor leen jaasi yéen ñëpp ngeen dee نحن وأنتم. واعلموا أنني حدثت محمدا فيما جئتموني فيه من أمر هذا الدين الذي جاء به mu ne man فقال لي waxtaan naak Muhammad يا عم ci mbirum diine والله لو وضعوا الشمس في يميني ma ne ko jubóol ak say mbokk donte da ngay bàyyi lii ngay woote sax ngir rek bëgg a jàmm حتى يظهر waaye Muhammad ne ma أهلك دونه giñ naa ci yàlla ne yow bàyyi li nga wax bu doon lu ma mën a bàyyi danaa ko bàyyi waaye lii yàlla nee na du ma ko bàyyi bu ñu jëloon jant bi teg ko sama loxo ndeyjoor weer wi sama càmmooñ ngir ma bàyyi woote du ma ko bàyyi mu mukk nee na man Abu Talib ma ne ko doom kon nag wooteel suba wooteel ngoon li fekk maa ngi dund doo am lu la naqadi ndax dinaa la wot ci saa si rek ci la Ibnu Buhaysa ñëw nee na lu ngeen di wax mu ne lu ngeen di wax ci Muhammad xam nga lu ngeen di war a wax ci Muhammad moo di li mu indi ngeen gëm ko topp yàlla kii moom yëgul li xaw waaye li muy wax lu am solo la nee na bu leen defe ni li ngeen nekk dara la du nguur du teraanga du dara xam nga luy seen teraanga moo di topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li ko yàlla wax ngeen gëm ko loolu ngeen di amee adduna su tedd am ci àllaaxira mu ne nag kon nag lépp lu dox seen digganteeg ñi gëm yàlla yàlla dina ko atte mu leer nañ waaye benn mag bëgg a jël paaka jam ibnu mu aysa muy wax ci yàlla Abu Talib bi tamit defati la mu daan def rek ah léegi nag Abu Lahab ngoog nuyu na jànq yeeg jeeg yi ndax ni mu amee woon ay kilifa yu góor yu daan xeex lislaam noonu la ñu amee woon ay jigéen yoo xam ni seeni jabar lañu te nag ñoom tamit comité de vigilance rek la moo dina lislaam du fi amee doole ñun góor ñi nu ñu mën a def ba lislaam du dox rek nañ ko def waaye ñun jigéen ñi tamit nu ñu mën a def ba lislaam di dox rek nañ ko def ah Umu Jamil nee na yow sama jëkkër fi mu nekk l'heure est grave maanaam situation bi doy na waar kaay ma wax la moo di ne Muhammad kat defati na njaaxum jigéen ñi nga fi gis ñëpp seeni doom ak seeni càmmiñ kenn ku ci nekk gëm na Muhammad ah Abu Lahab ne nañu taxaw ci dindi lii di diine Muhammad ba mu set fi wecc waaye nag fi ñuy waxtaane jàmm bi ci biir tey Nawaara mi ngi dégg ah Umu Jamil ne am naa xalaat Abu Lahab ne ko ne ñëw waxal xalaat bi mu ne leen dëgg moo fi des أن تتعاهد قريش جميعها فتكتب صحيفة وتعلقها Umu Jamil nee na nag man sama plan bi lii la xam nga mooy lan na waa Quraysin yëpp ñëw signé benn këyit te li ñuy bind ci këyit jëm moo di ku bokk ak yonent bi mbaa nga gëm ko mbaa nga ñëw di ànd ak moom ci diineem ji dootuñu la jaay dootuñu la jënd dootoo jënd dootoo jaay booy jaay kenn du ko jënd te boo yoree xaalis kenn du la jaay ah loolu la Umu Jamil proposé jëkkëram Abu Lahab d'accord na ci mu ngoog nee na kon buñ ko defee ku gëm Muhammad mbaa nga ànd ak moom di nga génn réew mi ñu yóbbu leen bon sànni leen ci benn xur ca mag ñu tudde ko Cheikh bi Abu Talib ah yëf yaa ngay dox Abu Lahab jëkkëru Umu Jamil ñëw na nee na man maay Abdul Uzza maay Abu Lahab xam ngeen sama xaalis xam ngeen sama marto léegi nag Muhammad dañu bëgg nag taxawal def ko benn pexe ba dootul am kattan mu ngi wax rek Abu Talib mi ngi ko jëpp nee na woote gi muy woote ci yàlla ak xas suñu xërëm yi jël nañu décision léegi nag boycotté Muhammad économiquement te moo di dootul gaaw a lekk dootul gaaw a am lu bu leen ko jaayee ci dara
Muhammad ak ku ko gëm bu ñëwee ci marché buy jënd kaani sax mbaa poobar nee na ko baal nañ la jaayuñu la waaye ku am sa kaani ak poobar itam te bokk ci njabootu Muhammad nee na ko jënduñu kon nag blocus économique la ñu bëgg a def gaañi mu metti lool Abu Talib am na lu ko naq ji li muy doon yéefar am na lu ko naq ji ñu dem kër jullit ña ndeysaan Nawaara mi déggoon xabaar ba ak la ñu tëral ñëw na di ko nettali jullit ñi Khalid ibnu Saïd nag yëkk nañu loolu le waaye nag hasbunallahu wa ni'mal wakil alquran wax na ko ci beneen laaya fanqalabu bi ni'matin min allahi wa fadlin lam yamsashum suu wattaba'u ridwanallah wallahu zu fadlin azim nee na kon nag nañ leen muñ doyloo yàlla ku doyloo yàlla say pexe mënu la yow dara loolu tax jigéen ju baax jooju nee na leen xanaa déglu leen lu yàlla wax bi ayunina lu waay def yàlla ngi ci teg bëtam di ko gis Xaalid na leen nee na téere yëpp maase nañu ci ne bu Muhammad ganee adduna bay wootee yàlla du ko rey lu dul diineem ji daa am doole kon képp ku topp yonent bi képp ku topp yonent bi di nga nag tey tamit képp ku toppul yonent bi di nga dellu ginnaaw Ibnu Buhaysa nag gën a dëgëral alquran ne ku toppul yàlla di nga am gàcce fi ñuy waxe loolu yéefari Màkka dugg si kon nag bett nañu gaañi gëm yàlla jàpp nañ leen mu ngoog kii nag mooy Abu Jahlin nee na jàpp leen caw gaañi ku bëgg a rëcc dóor leen mu dee ñoom ñëpp na seen yaram dag Ibnu Buhaysa nee na ana sama giir waay ana zalim sama baay ana adi sama mag nee na nañ jàpp ñëpp duma sonnal gis ngeen coono tàmbali na léegi nag kilifay Xuraysin tàmbali nañ def nag li ñu naan offensive maanaam léegi daal wax pare nañ ci duma rek moo ci des بل هي فتاة أم جحدر المستأجرة لسارة يهودية الخندم ñi ngi laaj kooku nga xamee ni moo di mbindaan mi maanaam maa di jàmm bi di Nawaara ñu ne mu nga ca Ummu Jaadar kooku di wax nag mooy Hind bi nag bu leen ko fàtte mooy ki nga xam ni ba Hamza di dee moo ko rey xotti biir ba jël xol ba yëy ak reswa moom Hind moomu di jabar Abu Sufyaan ki di wax nag di Abbas ñi ngi wax ci li nga xam ni moo di pexe yu ñu tëral ba tey pexe yoo xam ni Quraysh dina ko tëral ngir lii am te mooy woote gi Muhammad di woote alayhi salaatu wa salaam kenn ku ci nekk mën cee am walla goo taxaw mu nga nee na leen beneen xeex de des na moo di ne Muhammad dafay wax te li muy wax mën a dugg ci xolu ña ko gëm ba sax ci seen xol kon ñu nit kat leen naa fi des moo di jéem a wax joo xam ni dafay contrecarrer loolu maanaam dafay dindi loolu tey tamit saxal fa leneen lu wuuteeg la fa Muhammad gaa ñi ne yaakaar nañu ne Muhammad ak njabar ak ku gisaane lay def وهو لم يخرج من بين ظهرانيكم منذ ولد وشب بين Hind na leen man de xaw ma lu Muhammad mënte mënu leen ko ndax yéenay baayam tey dem musul génn réew mi kon galgal bu mu mokkal mën ngeen mokkal galgal bu ko gën a am solo benn waaye daal di ne li ci mën a am daal alxuraanam jooju daal ku ko toog ba déglu ko dana doy waar kii ne ko yow de yaa fa yàgg a toog ñun de duñu fa toog sax di ko déglu bu fekkee ni nag da nga faa toog ba déglu ko kon ndey nax na la njabar na la gaa ñi ne ko li nga dégg wax ko kii mooy Nadir ibnu Haaris mu ne nag man day ci dëgg-dëgg yéefar la contre naa Muhammad waaye toog naa mu toog muy wax ma dégg mu wax alxuraan joo xam ne du waxu nit de du waxu jinne du waxu rab waxu yàlla la fi mu waxee loolu Abu Jahlin ne ko yaa ko bon yow day jeng mu ne déet lu nekk noonu Muhammad yi tamit wax na dëgg ci lii muy waxu alxuraan la donte gëmuñu ko kii nag mooy Ibnu Buhaysa
moom tamit mi ngi nëbbu moom ak Zinnira wala boog tur wi nga xamee ni mooy tur wa baax wa muy Nawaara am na lu ñuy wër am na lu ñuy yoot wala lu ñuy fagaru mbaa ku ñuy yeeru bokk ñu seet ba xam. nee na ko defal ndànk bul ma jaawaleeg li ngay wut. فوجدت عملا أنفق فيه ليلتي mu ne ko looy def. خيرا من أن أحرس بيت رسول ah الله. nee na ko man wëruma kenn xam nga lu ma tax ma yor sama paaka bi dama ragal ku noonoo yonent bi ba ñëw rey yonent bi moo tax may doxante ci koñ bi yonent bi dëkk ku ko bëgg a rey di ma rey mbaa ma rey la. وتسلل كل منهم واقترب من بيت mu النبي. ne ko man dafa mel ni damaa xaw a xelmati ñu yor jaasi di yoot pour kër yonent bi moo tax ma def lii. ويحك نوار كيف هون خوفي على رسول الله. mu ne ko naka la nit ñu bone nii bëgg a yor jaasi wala bëgg a rey yonent bi. وأدركت ما خرجوا ndaw si ne na ko dalalal sa xel من هم؟ أبو سفيان yaakaar naa ni ñooñu demuñu pour rey Abu Sufyaan a nga nële الله moo jiite كيف لا ndajam أتحفز لهم. waaye xale bu góor bi rey rek la wax. بالنبي سوء mu ne ko nag moom Nawaara متسللين nee na ko gisuma ni dañu bëgg a rey yonent bi ndax leneen a leen yëkkati. ما أفهم. mu ne ko man comprendre ma li ngay wax. كل منهم بمجيء صاحبيه ما أتى mu ne ko xam nga lu leen indi خرج moo كل di منهم مستخفيا متسللا. ñetti nit lañu kenn ku ci nekk yooru nga dugg kër yonent bi te sa moroom yëgu la kon nag xam nga ni ñii tappale taxul ñu jóg. فوجدت عتبة بن ربيعة يعرض عليهم أن يستمعوا للقرآن كما mu ne ko nag kaay ma wax la lu tax am na ku njëkk a dugg gise naag yonent bi فلما أجنهم الليل ne ko Muhammad jàngal alquran ma dégg Muhammad jàng alquran te kooku mooy Utbata ibnu Rabia. وهو يقرأ القرآن Muhammad jàng alquran mu yëngal bopp bi ndeysaan xam naa ni xol baa ngay naan est-ce que kooko yolleeku daw. أظنهم إلا قد فرغوا. keneen ñëw yi tamit déglu Muhammad di jàng mu yëngal bopp bi yolleeku daw keneen ki ñëw bi ñu génnee nag ñoom ñetti ñëpp ñu daje ci bunt bi ku nekk naan sa waay loo fi doon wut ndekete kon dañuy sànq nit ñi waaye ñoom أتركهم sànkuwuñu يغيبون عن عيني mu ngoog حتى يتفرقوا إلى بيوتهم. mu ne man day li ma bëgg mooy di leen surveiller ba ba ñuy dem kon nag kii moom ñëpp xam nañ ko moo di Abu Jahlin Abu Sufyaan a ngoog ku nekk da ngaa yolleeku ñëw di déglu alxuraan ndeysaan te koy weddi ci biti nag ba daanu ci suuf te bu guddee nga dem déglu ji wax ju neex wax ju dëgg ah kii ne na ko yow loo fi wut أبو سفيان Abu Sufyaan أبو الحكم mu ne ko Abul Hakam mooy Abu Jahl julit ñee ko tudde Abu Jahlin mooy bàyyi ku réer من أين؟ mu ne ko foo jóge mu ne ko yow it foo jóge أصابات أنا على mu ne ko yow da ngaa jeng de وأنت tubbi nga mu ne ko yow it yaa ma gën a tubbi آلهتي ما حييت ah من الأخنس بن شريح؟ keneen a ngoog yolleeku ñëw moom it أنا هو يا Utbata ngoog moom da doon ñëw dugg si far gaañ yi feeñante bay génn حيث كنتم dajeek moom kenn ku ci nekk منا ah ñett ñaangoog ba في الرأي ماذا لو رأينا بعض سفهائنا ah أخبرني يا أبا سفيان nee na waay ñun kat عما سمعت mbaadu ñun musiba def ñuy bëgg a dal ñu ne Abu Sufyaan loo dégg والله لقد سمعت عن أشياء Abu Sufyaan ne wallahi ولا أعرف ما يراد بها dégg naa wax joo xam سمعت عن أشياء لا أعرف ما xaw ma luñ ci nam waaye man xaw ولا أعرف ما يراد بها te itam xamuñu luñ ci jublu Utbata nag lu mu dégg وأنا واللاتي لكذلك nee na man tamit day li nga dégg laa dégg ماذا سمعت يا أبا الحكم؟ yow Abu Jahlin loo dégg واللاتي لقد اشتد علي أن أقع فيما رأيتماني فيه mu ne leen man day wax dëgg yàlla daal li ma dégg sax man sama xol da cee metti بينما أرفض أن يتلى علي قوله وأنا في tey tamit bu ma sañoon yolleeku naa ba ñëw fi rek waaye li ma dégg du ma ko dégg وأخبرتني عن alxuraan la ñu bañ a dégg ñu ne ko wax ko ماذا سمعت؟ mu ne yow li nga dégg laa dégg نحن وبنو عبد مناف ma sonnal أطعموا فأطعمنا te itam حملوا فحملنا وأعطوا فأعطينا ah am na loo xam ni tamit suñu mbokk yi ñun ñoo ci yem ak ñoom وكنا كفرسي رهان قالوا منا نبي يأتيه الوحي mu ne bala may déggir ba ni Abdu Manaaf Abdul Mutalib ñuy naan am nañu yonent bu feeñ ci jamono لا نؤمن kan به moo gëm ولا yonent boobu نصدقه أبداً. duñu ko gëm ba faw هذا الصابئ ومن معه yonent bi nga xamee ni day njabar nit ñi soppi xelu nit ñi gis ngeen ñoom li ñuy sànq sànkuñu kenn seen bopp la ñuy sànq ñoom dañuy déglu ci alxuraan ba seen xol sedd
loolu tax Zuwaybu moom mu ngi doon yaru rek ba xam bu ñu ne woon yollet ci biir néegu yonent bi bëgg ko sàkkal pexe mu ñëw rey ko loolu tax na war a ne ko jarul topp ñi ñàkk nañu jom ba noppi ndekete da ngay weddi bëccëg bu guddee nga yolleeku dem déglu ji nee na kon nag ñu ko dem Kaaba ga mu ne ko da nga leen di nëbbutu wala yow da ngay topp seen ginnaaw kon nag jarul topp waaye nañu seet rek ba xam ci lan lañ nekk. Adi yongoog nag Adi moom mi nga xamee ni li tubaab di wax moo ko bëgg a dal maanaam rationalisme maanaam diine kenn du jël xel rek di ko natte dafa am loo xam ne xel dina ko natt am loo xam ne xel du ko natt ngëm a koy natt. Zalim nag ñu bàyyi ci xel gis na ki nga xam ni ñoom ñoo bokk benn baay te kii jëkk ko ci lislaam ah nee na ko yow day yaay sama teraanga te tamit man ci giir gu baax laa jógee ah Adiyu ne ko li la jot ci mbokk yi la bàyyi nga tumuranke ba nekk ci Makka fu nekk nga fay toltoli kooku man yëg naa ko xale bi ne ko loolu yëpp mettit la yu doomu ndey di teg nit wala doomu baay waaye suñu baay la Adi ne ko su doomi baay ñu ngi lay tawat ci sa baay ci ne da ngay def lu ñaaw te fekk deful lu ñaaw xam nga lu ñaaw luñ ko tudde ci jamono ji nekk julit ku nekk julit mbaa nga gëm yonent bi lépp loo def lu ñaaw la وإذا لا أحب أن تنكسر أمامهم xale bi ne ko nag kon nan laa war a def Adiyu ne ko bugguma sax nga ñàkkal sa bopp fayda ci sa kanamu doomu bàyyi war nga am sa personnalité bopp xale bi daal di ne ko ni ndax da nga ñëw pour jël ma delloo si ma sama kër bàyyi wala déet mu ne ko déet sama baay moom boo ci bu fekkoon ni da nga faa demal sa bopp xam ngeen jikkoom ndax day rey loolu tax Ibnu Buhaysa ne ko dama bëgg nga may ma dara ma ñaan ko mu ne ko dama la ni naka la sama ndey def muy Buhaysa mu ne ko sa yaay fañ ko nekk tëjoon mooy fii bon ci berkelle bi booba ba léegi mu ngi fi ndax soxna si gis ngeen addunaam ba mu nekkee jànq di jur ay doom yu jigéen Zalim di rey dafa mujj ak ndof sax xaw koo jàpp ndax Zalim tëj gi mu koy tëj kon nag doomam mooy xale bu góor boobu nekk julit di Ibnu Buhaysa mu laaj ko magam Adi mu ne ko yaakaar naa ni fu mu nekkoon ba léegi mu nga fa kon nag kii di Buhaysa di wax ak Nawaara Nawaara nee na ko sa doom mu nga Makka bëggoon naa ñëw seet si la waaye nag baayam la ragal ak doomi baayam Adiyu nag mu nga fa mooy magam soxna si metti ta ko jàpp ndax ku ñu rey say mbokk yëpp tàmbalee ko ci say doom te sa jëkkër def loola dana soppi xel dana soppi xalaat mu ne ko yow yaay kan mu ne ko jéemul bul jéem a xam sax bul ma jàppe sax seytaane wala bu la neexee nga jàppe ma nit kuy jommale waaye li nga war a def rek moo di ma yóbbu la sa doom Buhaysa Ibnu Buhaysa nee na ko dama ragal ni mës naa la gis mu ne ko déedéet loolu amul solo ñëwal rek nga seeti sa doom bul ragal mu ne ko yoon wi leeral naa ko ba mu leer bul fi tiit indi naa ñaari warukaay nañ gaaw nga dem loolu mooy li mu ci taxaw moom Nawaara bu ñu demee nag kër Saara ak Adi nga xam ne ñoom ñaar dañu soppante nee na ko yow day nag sa tukki bi da nga cee yàgg demoon nga Madina te mooy Yasrib yàgg fa lool ne ko waaw man dama demoon foofa ca ngir Bani Nadir samay mbokk yahud dafa nekk tey tamit lu bare bari te aju ci mbirum diine doon nañ ma ci waxtaane ci mbiru kàggu yu jëkk ya foofu la ndaw si yem Zalim nag xel mi dafa sori te li ndaw si wax lu ko amal yitte la te mooy mbirum téere yu jëkk ya
ah léegi nag gan yu jóge Madina ngoog muy ay yahud te ku wax yahud wax njaboot yonent Yàlla Muusa ndax ñoom borom xam-xam lañu ci ahlul kitaab سيد قومه بعد أبيه ñu ngi leen di def أبوه présentation سيد الوبر ما لا يغيب عنكم ذكره nee na كنت leen على وشك الرحيل إلى dégg ngeen ko moom doomu لأشتري Zalim منكم سلاح Adi ne xaw naa فعندكم tukki sax man الحدادون ñëw ci seen gox boobu wut si gànnaay وصانع الدروع ndax foofu rek lay wutee gànnaay ñi yaatal ko ne ko yow day ci ñun nga bokk ndax kuy jaay moom kuy jënd rek kay xarit مولاي أبا مشكم mu ne leen بلغ أبا ngeen سفيان toog ma والملأ ñëw من قريش قدومكم léegi nag Saara وأرسلوا يخيرونكم yahudiya بين la أن يقدموا عليكم maanaam bokkul ak arab yi أو xeet تذهبوا إليه bokkul ak ñoom dara لا جرم ما داموا am na nag kilifa goo xam ne Miksam dañ koy wooyee ci kilifa فلا yahud yi ينبغي أن أصد جمعهم moom ولكني أذهب mbirum xam-xamu ñu jëkk ña lay waxte mooy mbirum yonent yi ndax looloo yitteel نعم Adi أغرقتني بالهدايا waaye Zalim وتحملت نفقة الرحلة bu nekkee ci dëkkam jàpp njàmburam Adi yu mi xel mi am na fu mu jëm léegi nag Saara mi ngi waxtaan ak góor gi ci loo xam ni pexe boppam la ndax Saara li pexe moo doon arab yi bañ a juboo ñu teqale leen ولكني أعني الإرجاء حتى تحين الفرصة المناسبة mu ngoog loo tax góor gi nee na أنا ko ما تعنيني mbir mu ci القضية nekk nañ ko ولا yéexe العقد ولا الفتاة ba ولا ba ko الساحرة waxtoom di العزيزة. jot rek bu waxtoom إنما jotee يعنيني أن ñu def أعتز بكم وأن يعلم القوم أنكم أوليائي وسادتي فأنا Saara غريبة nee na منهم فيكم. dama bëgg yow kilifa gi nga won waa dëkk bi ne leen لا تراعي ay mbokk lañu ndax ñu respecté ma ndax Saara nee na dañ koo suufeel yahud la léegi nag kilifa yahud yi ak kilifa Quraysh daje nañu أبي معيط ولنضرب te nag daje bi لتخبرونا daje la boo xam ni bu am solo نعم أقبل léegi nag nee nañu Uqbata ibn Abi Muhayt moo organisé bii waxtaan ñu woo kilifay yahud yi di leen laaj ci lu aju ci yonent bi feeñ ci jamono ndax téere waxoon na ko ndax ci njabootu Muusa xamoon nañ ci moom dara waxtaan wi mu gudd mu gàtt lool الأمر لا زال سرا بينكم ah فأغلقوا دونكم الأبواب واحذروا الخدم ولا تأمنوا إلا لأنفسكم mu ngoog nee na يا أبا مشكم li nga xam ni moom mooy seen warugar moo di ne mbir yu yéeme la kon lépp loo xam ne nekk na fi rek fexe leen am kóolute ca mbir mooma am واسألوه waaye nag dafa am lu ma leen bëgg ngeen laaj ko seen waa ji naan yonent la فإن أجابكم فاتبعوه bu fekkee ni laaj ngeen ko lan mooy ruux mu nettali leen ko ah وإن لم bu يفعل tontoo yonent la فإنه رجل متقول ah Abu Sufyaan ne waaw bu ñu ko laajee mbirum ruux tontuwul nag bu tontoo nee na caaxaankat la bu tontuwul du caaxaankat ndax mbirum ruux mbir mu am solo la ñu dem kër Zalim شبعان Zalim يطابقني المولود شبعان am na ku ko ñëw ci jaamam yi ne ko am na kenn ci sa jabar yi ko am doom Zalim daal di ne ndax niru na ma ñu ne ko ah mu ngoog de هو من ولدي mu ne ndax wóor na ni sama doom la صلبي ndax sama doomu ndigg la لا اختلاف إلا في الجمجمة والأنف ah والأذنين mu ne ko daal wuutewul ak yow lu dul ci seen kàng yi فانظر المولود العاشر وأخبرني foofu rek ngeen xaw a wuute حاصية المواليد من نسائك في هذين الشهرين mu ngoog 9 وحسب doomam ju mag ji nee na ko weer wi ñu génn daal juróom-ñeenti jigéen wasin na fi ci say jabar في خروجهن من أمهاتهن waaye nag li nga xam ni moom la ñu war a jàpp ci biir moo dina philosophie Zalim moo dina doom ju ko niruwul rek mu rey زيادة في موالده ba léegi خلال الشهرين القادمين ah nee na ndax الحوامل yaakaar nga ni ñaari weer yi di ñëw yi tamit dina amati juróom-ñeent yu fu juddu wala fukk ndax Zalim سواء من amul الزوجات أو السراب lim ci jabar قدر moom jabar yi ثلثي li mu ciy conditionné mooy jural doom ju góor للوالد في التراب loolu tax day daal di def والثلث ذو calculam ci ñi biir ñu recenser leen di leen surveiller ku ci dur jigéen نقص ah période boobu période suul jigéen لا la زيادة waaye ku ci jur góor période boobu itam période gëstu ñi juddu tey góor ndax niroo naag man Zalim wala déet gis nga sànq waa ji dafa ni ko ni
kii moom cuukal bi ngeen niroog wala kaang mi nangam moom ku niroog zalim ku niroog adi la bëgg أبتاه xam ngeen adi ak zalim ما حرصك أن تعرض أبنائك dañoo على niir القائف أتشك في الرقابة looloo tax doom ji nee na ko bàyyi bu fekkee da ngay sikki sàkk ci doom yi ndax yaa leen moom ah am na ñu fi am métier gëstu doom ju bàyyam moom bu jaadoo ñu indi ci kenn ndax métier la woon la ñuy tuddee alqaif ah nee na dal هم أبنائك seeti gisaane kat mu ñëw xool ndax niru dama wala déet loolu gudd na xam nga lu ko gën a gàtt xool jàkkaarloog sa baay rek doom ak baay moom bu ñu niroo amul laam-laame mu ngoog nee na kon nag ku may niru nirul addi addi yu rek mooy sama doom nee na maa ko am li ma metti biñ ko nee niroowul ak addi ndax addi yi benn la أنه حينما ولد لك عدي nee na ورأيت شدة شبهه بك mag ñi day nettali nañu ne من أبنائك bi nga amee doom كانوا أسبق muy منه addi مولدا. te mu niroog yow nee nañu keroog salit ndax rey nga lu baree bari ci doom yu jiitu addi te ñoom ñàkk niroo rek la góor gi daal di ne ku ci xam شعري dara sax loo ci xam buwaana moo la ko gën a xam ndax man li ma rey ci doom yu góor bari na yu niruwul ak addi وعدي wala niruwuñ ma gis nga nag kon góor gi am na lu nekk ci xel mi ah أتضحي ب200 góor gi philosophie boppam rek la yore ظهرك ويفتدونك moom على góor أرواحهم. gu ko niru la bëgg ومن أجل من؟ من أجل وليد لا تضمن أن تعيش له أو يعيش لك mu ne ko kon nag أتراه فارسا كسائر أبنائك ndax li nga xamee ni moom nga bëgg war naa mën a nekk te moo di lan te moo di bëgg am ay doom yëpp yu la niru kon nag yow kenn ku la doon rek nga mën a am ndax ñëpp niru la textuellement nga xam ni dara du ngeen ko wuutale du ci nopp du ci kawar du ci bopp du ci taay du ci doxin loolu nag boo amee chance ci addi yi kese doo ko gaaw a mën a am ci beneen doom لي 1000 ولد لا أستطيع أن أتأكد منهم إلا باللجوء لشهادة القائف mu ngoog nee na bu ma amoon téeméeri doom yi tamit foog ma woo borom xam-xam mu seet niroo gi ci wàll gu nekk loolu moom duma ko ba إن عديا nee na adi هو ابني الوحيد mooy sama doom moom dong ñi si des ñëpp kenn du doom الوحيد ah kaa ñi ne ko waaw ibnu bu ay saak man ak keneen ak ولهذا mu ne أتجرع مرارة الصبر على عدي waaw nee na adi yu lim ma niru moo tax lu mu def baax na dara lu ko lu ma naqadi mënu koo def ndax niroo gi rek yéen nag moom ku ci yëngal dara rek moom dootoo ko fekk ah léegi Nawara indi na yaayu ibnu Buhaysa ci mbooloom mi nga xamee ni moo di mbooloom Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam أين soxna جوعي؟ si nee na ana sama ألم doom تقولي إنه بين mu ne ko هؤلاء؟ du yaama ni woon mu ngi fi كنت أتوقع أن نراه هنا ñu ne ko toogal rek léegi ñu ولعله في gis ko الطريق إلينا الآن léegi ñu gis ko mu ngi fi إنني مشوقة إليه mu ne ko waay waay man yàkkamti naa ko تسره gis المفاجأة حين يراني بينكم mu ne mbaadu bu mu gisee du am mbetteel إن رسول الله وعدهم kii di kilifa ak julit ñi fii di Xaalid ibnu Saïd سألوه عن الروح li yahud yi nag doon laaj بما سألتم عن yonent bi mu ngi koy tontu gannaaw ba ko yàlla xamale yasalunaka ani ruux quli ruux min amri rabbi kon nag tontu laa إني ngoog رأيت النبي يأتي المسجد فسجد ورفع يديه إلى السماء sooy bu nee na gis naa yonent bi كأنما هو يستنجد ويستعين yonent bi ñëw ci jàkka ji boo déggee jàkka nag moo doon kaaba ga rek julli كأنه في بلاء bi mu noppee الحمد لله ñu laaj ko mu tontu te la mu tontu ونزل ña doon عليه laaj جبريل laaj bi بالوحي te yahut yi xam nañ ne loolu rek koy يقول له tontu الله Xaalid ne ويسألونك عن الروح mu ngoog kon li alquran jox yonent bi من أمر ربي وما أوتيت من العلم إلا قليلا nee na kon tontu mu amee te ngoog bañ ko laajee ruu dafa ne leen ruu mbirum yàlla la mbirum xam-xamu yàlla la man xaw ma ci dara ibnu bu ay sàngoog moom mi ñu indi yaayam ah fu mel ni kii am na lu mu gis kan la gis Abu Jahlin yore jaasi di woo mbooloo ci ginnaaw fu ñu jëm
ibnu Buhaysa jàq na. gis na mbooloo lislaam waaye gis na ndeyam ndey ji yuuxu nag yàq na lu bare bari ndax tax na yéefar yi wër ci xuntu mi fan la jullit ñi nekk gis loo xam ni daanaka moom lañ doon wër te moo di jàpp gi ñi jàpp jullit ñi ndax ay yoonu yoon ñu ngi leen di seet Abu Jahlin nee na ku yëngu ma rey takk leen ay buub indi leen ca pénc ci ma ñuy tuddee Daaru Nadwa ñëpp nañu teew te ku wax benn kàddu duma leen. Xaalid ne bu leen salit muñ leen li wóor te wér moo di yàlla dinañu dikkal ndimbalam mu ngoog nee nañu gaañi mbugal leen ku leen neex waaye muñ rek ngeen di dajel fii Abu Jahlin tëkku na leen ibnu Buhaysa ne ko loo def rek fàttalikul ne man Zalim mooy sama baay Adi mooy sama mag kon nag jullit ñi ànd nañoo ak jàmm génn mu ngoog nee na dugg leen ak seen jaasi ku bañ caw leen ku nangu xëcc leen mu ñëw